Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi safoo seen YouTube bi di ëttu diina ji ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar waxtaanu tay bi nag mooy jëm ci képp koo xamante ni am nga waajur boo xamante ni yàlla dogal na mu jiitu la di la bàyyiloo xel ni doomu aadama bu génnee àddina ñett moo ko desee ci kaw suuf ñett yooyu nag bokk na ca doom ju baax ju koy ñaanal mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu génnee àddina léppam ci àddina day dog ba mu des ñett yooyu bokk na ca doom ju baax juy ñaanal waajuram li ma bëgg a wax foofu mooy doom ju baax juy bàyyi xel waajuram ba ko jiitu di ko xalaat lu bari di ko nemmeeku gi mooy di ko ñaanal fu mu mën di toll bañ koo fàtte benn yoon ndax ñaan googu da koy fekk si fa nga mu nekk te ñaan googu mu koy ñaanal moom waajuram fa mu nekk day tiitaroo doomam jooju ci kaw suuf te ñaan googu la tànk doomu aadama mu ngi koy defal waajuram gu jiitu loolu day yokk wërsëgam loolu da koy yokk teraanga ci àddina mbokk yi képp nag koo xamante ni yàlla dogal na nga génn sa waajur génn àddina bu ko fàtte si ñaan benn yoon waaye nag rawatina saa boo jullee am na ñaan bu am solo boo xamante ni yàlla borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci alquranul karim mu ni wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsana wala ci beneen aaya mu ngi wax ni rabbirhamhuma kama rabbayani saghira kon képp koo xamante ni am na waajur wu jiitu saa bu jullee ba pare na leen ñaanal ñaan yooyu bokk na bi ci gën a baax muy wax saa bu jullee ba pare ni rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira yow suñu boroom yàlla nga yërëm samay waajur comme ni ñu ma yërëmee woon ñoom ba ma nekkee ndaw di ma toppatoo ñaan googu day dem directement ci li nga xamante ne mooy say waajur waaye nag képp ku sa waajur génn àddina ngay bàyyi xel di nekk ci lu baax di def lu baax di julli di woor di saraxe di concentré wu ci sa bopp ci lépp loo xamante ni mooy tax boo ñaanee suñu borom daal koy nangu ngir ka suñu borom di man di nangu say ñaan ci say waajur waaye bu sa waajur génn àddina nga nekk ci safaan ba pare bëgg a wëlbatiku ñaanal sa waajur yaakaar naa du sotti te yow mi nga xamante ni sa waajur génn àddina sa waajur daf lay soxla di soxla say ñaan fa ma ni toll ngal la waay bàyyi ko xel ngal la waay bu ko xañ teraanga boobu ndax moom jeexal na tàkk ci kaw suuf loolu rek moo ko fi desee kon nag ngal la waay jàppale ko nga defal ko ndax moom mënul dellusiwaat di ko defal boppam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.